xam nga turu yàlla dañuy delluwaat sax ci Cheikh Amadou Bamba dafa wax ni kashfuna asrarahu huna laysa yaliq li kawnihi bahran hamiq nee na leeral fii ci téere bii di Masalikul Jinaan mbóot yi làqu ci laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa nee na loolu yellul sax ndax nee na géej la gu xóot fa man yurid kashfa allazi tadammana fal yutallixi dunya talaaxan bayyina nee na ku bëgg xam dëgg-dëgg secret yi nekk ci laa ilaha illallah da ngay fase àdduna fase gu leer daan ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kana al muridu yuksiru lépp lu am murit mën a def tudd yàllaa ko gën Sëñ Tuubaa ko wax de lu sa xel dem nag lu mu baax baax nee na tudd yàllaa ko gën xel qultu zalika bila israari wala ubali bisil inkaari fa kullu man saalani fa liy jawaab xabla wala tujallu ahlil kitaab te ku ma laaj li tax nga wax lii foo ko waxee mu ne man am naa sa tontu ndax wala tujallu ahlil kitaab mooy sama la ko jiitu mooy sama tontu loolu mooy utlu maa uhiya ilayka mina kitaab aqimi salaat inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar ay alxuraan ko wax de wala zikrullahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun tudd yàlla moo gën a màgg Sëñ Cheikh Fall xam ne kon ndeke mbir mi mu ngi ci tudd yàlla moom nag day bëgg fu mu nekk day fay tudd yàlla buy sanculu dañuy ànd di tudd yàlla na ko maam Cheikh Fall daan defee sémmiñam bi ak Mbàkke Kajoor sémmiñam bi ak Daaru Salaam sémmiñam bi ak Mbàkke Bawol sémmiñam bi ak Touba Sëñ Cheikh Fall fu mu dëkk bu ñuy gor dañuy gor ak tur yàlla bu ñuy sanc dañuy sanc ak tur yàlla moom lay léemoo ay pàkkam wut nag ay sikarkat yoo xam ne fekkoon na fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ñu daan dundal sikar dégg nga léegi nag ñooñu ñu tudd ci sikarkat yi dafa def révélation nag nga xam ne tey ñi gën a siiwu ci tudd yàlla ci wetam lañ nekkoon xam naa bay jibi di ci ëpp bayre ëpp ci aw tur ndir li mu jamonoonte ci Sëñ Cheikh Fall waaye la tàmbalee ci Baye Matar Ndiaye ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall dégg nga wàcc ba ci ñoom Sidi Karim yii loolu moo ñëw ba ci Baye Jibi Baye Mot Diop Baye Mot Ngom ñoom dégg nga ñoom Baye Maxet Badiane loolu moo leen siiwal waaye doole Sëñ Cheikh Fall la loolu ndax moom day bëgg fu mu nekk dañuy tudd yàlla Baye Cheikh Ndiaye nee na ma fu mas a nekk nag di tudd yàlla day daaneel ab gàtt ne nañ ko jox ñuy tudd yàlla léegi nag nga baal ma de si gàtt ngunde bi passé wallaay sama xel ci la def am na ko koy laaj mu ne Sëñ Cheikh Fall alhamdulilah day leen sërif de ñoom sax mat nañoo jox ñu lekk ndax képp koo xamante ne bu ko joxee aw ñam mu trésé leen tur yàlla kooku rek ka jox aw ñam te Sëñ Cheikh Fall moo ko Sëñ Bamba ne loolu Sëñ Cheikh Fall moo ko Sëñ Bamba ngunde bu ne sérif yi jar nañoo jox aw ñam ndax xam de sëriñ yi sax jar nañoo jox ñuy xew ndax ñoom loolu leen jox ci ndawal bu ñu tur yàlla la si koy reese boo doon wax nag naan ñi tudd tur yàlla dañ leen di teral di leen benn jox ñu xew loolu Sëñ Cheikh Fall moo ko wax tudd yàlla nag moo tax Sëñ Tuubaa wax ni kashfuna asrarahu huna laysa yaliq mu ne di leeral mbóot yi nekk ci turu yàlla sax manta nekk ndax géej la in takun mubtadi an fa nafyu awla maa tazimi wala waxu lool booy tàmbali fan nafyu awla maanaam loolu nag am njàngale la fan nafyu xam nga baat bi dafa am an nafyu wal isbaat baatu laa ilaha illallah dafa am négation boo nee laa ilaha nee nga amul benn buur léegi loo war a teg illallah léegi mooy an nafyu wal isbaat in takun mubtadi an fan nafyu awla booy tàmbali da ngay yem ci laa ilaha illallah moo tax mu wax ne mubtadi an bi laa ilaha illallah muxtasirun bi laa ilaha illallah booy tàmbali laa ilaha illallah booy jeexal laa ilaha illallah kon yi ci des yëpp laa ilaha illallah xayrul xayr laa ilaha illa malikul haqqul mubin tur woo man astaghfirullah subhanallah baaxiyaatu saalihaat allahu akbar loo mën a wax laa ilaha illallah moo ko gën a rëy loolu lépp da duggaat ci mbooti laa ilaha illallah moo tax Sëñ Tuubaa wax ne yaquudu ni xaysu akunu laahu tafsira laa ilaha illallah yaquudu li xaysu akunu laahu asrara laa ilaha illallah yaquudu li xaysu akunu laahu anwaara laa ilaha illallah
léegi nag secret yooyu nekk ci biir baat bi day dàq ci xol tilim ràgg ak rëy ak nay te day dàq ci kawit lépp lu làmb ak seytaane moo tax in takku mubtadi an fa nafi nga naam laa ilaha bul wax beneen baat saxal ci baat bi rek laa ilaha day dàq jinne ak rab ak seytaane day raxas ci biir ab tilim tilim moo tax yonent bi wax ni su ngeen dee tudd yàlla xoolu laa ilaha illallah xataa yaxulu innahu majnunun di leen tudd yàlla bañ na xanaa kii daa dof ba yàgg mën a sax innal xuluba tasda'u kama tasda'ul xadid nee na xol day xamaag ne weñ gu ñuul du xamaage rasulullah ko wax xaalu fa ma jala uha xol du weñ guñ mën a daggi weñ mën nañ koo daggi waaye xol loxo yeggu fa ñoo tam ne leen su xol xamaagee di leen tudd yàlla moo koy daggiwaat Cheikh Fall saxoon ci sëñ Cheikh Fall nag ñëw indi génération boo xam ne dafa génne ci làmmiñam ne leen nii lañ koy tuddee kum ko daaj loo nga daaj mu jubbanti soo dugalee baat bu ci bokkul mu ne déedéet baat bi nii lañ koy tuddee am na ñu wax na nag jox na ko diw ni leen nii la waaye ala kulli xaal li gën a wér mooy baat bi moom nii ñu koy defee sëñ Cheikh Fall la te it suñ dee wax te waxal yàlla école bi gën a rëy ci jàngale sikar kër sëñ Cheikh Fall la ndax moom da ko fonkoon di ko dundal ndax moom université la ci sikar kër yëpp nag dañuy sikar ok dégg naa ñu naan nee na bu ma paree ci sikar si sàmm yi sax moom la ñuy dàqe seen nag loolu nag danañ dundal ñiy sikar bu ca màng bu la neexee ba tey danañ dundal ñiy sikar daf leen daan teral waaye daawul nangu ñu noppalu waaye bokk na ci ay secret ak sañ-sañam ni mu fexe ba dugal tur yàlla ci njabootam te rëccul mooy daaraam yi li yàq mbootum turu yàlla te di ko génn ci nit da koo teel a génn ci ay daaraam jigéen du leen toggal jigéen du leen fóotal jigéen du jege daara yi mbalaan mu la sa ndey may sax mbalaan sa yaay ji la jur may la mbalaan du dugg ci daara ji ndax ngir mu def tur yàlla ci njaboot gi mu sax fi iblis ak la lamb ci moom lépp la sëñ Cheikh Fall teel a dàq ndax am na leer gu ne ci biir ndiggal góor yàlla sa bët di tege ci jigéen dong moo koy jënd sëñ Cheikh Fall ay daaram daawul nangu góor dafa dugg jigéen dafa dugg rawatina dafa yóbbu aw ñam rawatina di leen toggal sëñ Mbàkke Ngunda mii wax na ma ba muy muritu ak sëñ Cheikh Ndigal mii nee na sëñ Cheikh Ndigal daana toog ñetti fan du lekk du naan day jàng xasida di jàng alxuraan di tudd yàlla nee na waaye am na ci bés boo xam ne jigéen fexe na ba dugg ci daara ji sëñ Cheikh Ndigal daanoon na ko ñetti fan xaal joo xam ne kenn mënu koo téye daal ni ma sañ-sañam bi bu leen ko ci topp de njaboot gu jigéen gii mu yor bu leen xool mukk soxnaam yi ni ñu baree ba kenn di ko diingat ndax toll woon na ci xaal foo xam ne toog na lu yàgg bëtam tegewul ci jigéen ndax daara yi mu nekk jigéen du ca tege waaye keroog ba ci jigéen duggee indi na coow lu rëy loolu sëñ Mbàkke Ngunda ma ko wax loolu nag sëñ Cheikh Fall foofu la indi sikar ut ay sikarkat samp ñoo xam ne tey jii ña jamonoon teeg ña doon sikar a ngi fi Baye Badaru Combaan mii mu ngi ci mën na cee wax lu wér Baska mii am na lu mu ci fekke Cheikh Fall Diop Njaareem mii am na lu mu ci fekke dégg nga Baye Saliou Bey mu ngi dund ndax ñaanuk soxnaam rek soxna Awa Diop fii ci Touba Fall ca la mbir ma leere nga xam ne wax na ne sax ne dajji sàkki du nekk sama diggante ak ñi sikar loolu nag kon am na fu mu ko yóbbu te jii nag yóbbu na ko foo xam ne ñam fi bàyyi ay référence lañ ay modèle lañ ay école lañ ndax université ba moom la jamonoonteel école bu génn ci université boobu nga génnee sëñ Cheikh Fall samp nag ay daara te jii Saam Fall ni ñuy sikaree Saam day mën naa wute sax waa Ndakaaru ni ñuy sikaree Saam dongay tarbiya ne ca mbaarum Saam mën naa wute ci aw daajin waaye yaxub sikar ba benn lay doon nga xam ne mu am daaj yi sax
ñi topp sikar fi mu ne nii xam nañ ñoom xeeti daaj yi ay régulier ak yun demee waaye tey jii daal li gën a wér mooy sëñ Cheikh Fall fu mu yóbbu turu yàlla sikar ba fu nu ko daaje ñu ne Serigne Cheikh Fall bàyyi góor loolu am na lu ko may. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. la ilaha illallah. Waaleykum salaam. Macha allah yàgg fi lool.